ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu an shaykhil xadimi qaadallahu maxtaara lahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñuy déglu ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, jaamu bu yàlla bii di Alioune Badara Ndiaye dellu si na ci kàttanu yàlla ak ndimbalam di leen andil tomb bi tabaski yi ñu tuddee yóbbalu tabaski ci kàttanul yàlla ak ndimbalam fii ci Tuubaa Daarul Minan. yóbbalu tabaski tey suñu fukkeelu bind ñu diggoon leen ca juróom-ñeenteelu tomb bi ne comme jaar nañ fa sori, wax nañ tabaski niñ ko mën a déggee, yiñ ci mën a jàngate, nga xam ne du rey xar rek sol ay mbase baal wàq dem sa yoon, waaye am na yeneen jàngat yu nekk ci biir yu ñu war a jàngat. jaar ci biir wàllu xar yaak wàllu rendigaak gan rendi moo baax ak moo baaxut, man xar moo baax ak moo baaxut. ginnaaw loolu lépp nag buñ ko amalee ñoo fas yéenee dem ca mbooloo ma ca pénc ya dem julli ci. kon julli tabaski mook julli korite benn la. julli tabaski nag ak julli korite ñoom ñaar ñoo bokk atte. seeni atte mooy sunna mu akkada ci jëmm ju nekk, maanaam sunna su dëgër la. liy tegtal sunna si mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf ko daan def di ca soññee ba ni mu génnee àdduna. yàlla na ko sunu borom fayal te taas ñu ci barkeem moom sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. moom nag dee su ko defee ci jàkka ba ci jumaa sax, bu fekkee am na barab bu gën a yaatu, ca barab bu yaatu ba lañ koy defee. suñu borom ko xereñ la. gis nga bu dee naafila ci kër ga moo gën nga toog sa néeg naafila wala sa kër mën a jiite sax njaboot ni ko yonent bi daan defee, yeewaa kër gi di leen jiite naafila. xam nga mënu naa dem ci jumaa ja wala ca jàkka ja. bu dee julli juróom ca mbooloo maa gën, mbooloo ma mooy ca jàkka ja. bu dee julli ajuma ñu ne bàyyil tëj leen jàkka yi te ñëw ci jumaa yi. ñu julli ajuma ñëpp imaam yi nekkoon ci koñ yeeg ñëpp tëj seen jàkka. léegi nekkatuñ imaam, léegi ñoom ñëpp ay maamum lañ doon dem ca jumaa ja ngir mu gën a yaatu. bu julli korite wala tabaski jotee nag ñu ne jumaa yi sax far lañ ko tëj nag te ñëw ci penc yi. moo tax boo demee ci dëkk àll yi dañuy am penc yu yaatu. bu fekkee nag lu mel ne dëkk taax yi moom nga xam dañ ko tabax ba amatul penc mu yaatu, kon bu fekkee am na jumaa ju yaatu dañ koy far defe ca jumaa ja, ndax jumaa ja dafa boole nekk espace bu yaatu, nekk am penc ba noppi nekkaale jumaa. moo tax ñu far ko fa defee rek. ndax ci dëkk yu mag yëpp boo demee fii ci Touba gis nga ko, daanaka penc mu gën a yaatu jumaa ji daanaka amu fi. moo tax ci jumaa ja dafa boole nekk am penc ba noppi nekkaale jumaa. boo demee fu mel ne Njaareem nga xam ne jumaa ja yaatu na, waaye penc ma nga xam ne mooy nekk ca jumaa ja dafa yaatu lool. moo tax ñu koy defee ca penc ma. kon noonu rek la demee. kon fu am penc mu yaatu moo xam ne moo ëpp mën a dëkkandu ko mbooloo, ca penc ma lañ koy jullee. moom nag imaam bi koy jiite day nekk imaam boo xam ne julleegut julli gi. kon bëgguñ ab imaam dem dëkk nangam jiite fa maanaa tabaski wala korite ba noppi bëgg a ñëw jiitale ko, loola kon du baax. ba ci sax bu fekkee jiitewu ko waaye julli na ko ba noppi rek ba tey du baax. fokk imaam ji koy jiite day nekk koo xam ne mi ngi koy doog a jiite. bu ko jiite woon ba noppi ñu doog a xam ne imaam bii kat dafa jaar Njaareem jiite fa ba noppi bëgg a ñëw Tuubaa jiite, loola du baax. te buñ julloon ba noppi dañuy baamuwaat julli gi. su ko defee dem julli ji iid nag kan la war ci kaadaru sunna mu akkada
bu ñu laajee kan moo ko war a dem defe rek neel kañ santoon mu dem julli ji ajjuma kooku moom la ñu sunnaal ci moom mu nekk ci moom sunna mu akkada kañu santoon mu julli ji ajjuma mooy as gor te nekk góor te nekk ci dëkk bi te amul ngànt nga xam ne nekkul ab tukkikat kii moom dafa war a dem julli ji dañoo sunnaal ci moom sunna mu akkada sunna su dëgër da ko war a def ñu bari nag dañ koy doyadal ñu bari dañ koy doyadal fi ne am na ñooñ bañ gëjee julli ji kenn xamul kañ la am na ñooñ raaxaloo bi moo leen ci yóbbaale te booy julli ji li may wax rek ñun sénégalais dañuy fàtte yéene lu bari du affaire sol mbasee rek ku nekk wane sa bopp déedéet julli gi da nga ciy yéene waale ak jaamu yàlla yéene waale ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la cay tege doog cay tege soo dee yére yi nga xam ne moom la ñuy sol nag yére yu bees moom lañ ci gën a taamu bu dee ci ajjuma yére yu weex la ñu gën a taamu ak doonte beesut waaye bu fekkee nag korité wala tabaski kooku yére yu yees bu fekkee mën naa yees ba noppi boole ca weex baax na bu fekkee nag am na yére bu weex waaye yére bi gën a bees nag moom nga xam ne bi nga ko xottee yëgut wala moom nga xotti ci tabaski gi kon booba nga war a sol moom yére yu yees lañ ci gën a taamu ki nga xam ne nag ajjuma waru ko woon ni ki jigéen wala ni ki ab xale wala ni ki koo xam ne ab tukkikat la wala ni ki koo xam ne ab jaam la wala ñu mel noonu ñooñu sopp nanu ñu dem julli ji ko dañ koo sopp rek bu ñee jigéen nag moom foo tuddee baatub jigéen rek xamal ne bu ñuy jëf-jëfi mbooloo lu mel ne julli ak ya ci aju dañuy bëgg mu sàmmonte ak la ko lislaam sant bu ko mënta sàmmonte rek lislaam da koy tere ne ko kon yow faral toog ni ko jigéen joo xam ne mën naa yee fitna wala ya ñuy jëfandikoo seen biir néeg ya dégg nga seen sañ-sañ ak yooyu ñu di ko yóbbu ca jumaa ja yooyu yëpp la ñuy bañ moo tax bu demee bay julli ci day moytandiku lépp loo xam ne mën naa indi fitna ci góor wàllu ay xet gu neex ak ya ci aju day def rek lu mënta ñàkk ba noppi muuru bu baax ba noppi julli ji dem dikkaat bu fekkee julli jiwul nag sopp nañu ñu jullee ci seen kër ya sopp nañu ñu jullee ci seen kër ya waaye bu ñu julliwut it moom wax naa la léegi ne ci kiñ ko sopp mooy kële waaye bu ñu julli jiwut moom su boobaa dañoo sopp rek ñu daal di jullee ci seen néeg ya Imaam Malik indi na ci Mudawwana nee na sopp nañu ci jigéen ñi ñuy jullee ci seen kër ya bu fekkee julli jiwuñ waaye bu ñu julli nag xam nga jigéen mënta jiite morom ja kon par kenn la ñuy jullee danañ indi façon julli gi léegi incha allah mooy nañuy jullee ca mbooloo ma rek noonu la ñuy jullee ci seen kër ya incha allah su ko defee imaam kon moom mooy mujj ñëw ndax imaam bu ñëwee rek du xaar julli gi day daal di tàmbali moo tax nit ñi buñ xëyee suba dañuy xëy rek ñoom ñëpp di dem ca julleekaay ba buñ fa demee nag ba bari ba imaam gis ne mbooloo mi fi mu toll nii bari na te xaw naa naaj imaam daal di génn moom bu ñëwee rek dañuy daal di defar sàppi si daal di julli moom nag amul noddu amul liqaam moom salaatul iidayni mooy julli tabaski wala julli korité kon imaam day ñëw rek ñu daal defar sàppe julli moom bu ñëwee moom du xaarati dara waxtu wi ñu ko war a defee mooy waxtu yoor waxtu wa dagana naafila rek ne kii boo ko doon xayma fii ci heure Sénégal jamono yi 9h30 jàpp 9h40 jàpp 10h heure yooyu lañ ci gën a taamu su ko defee nag kon loolu mooy julli ak la ca aju sopp nañu nag ci imaam bi maanaa bu dee ci maanaa sopp nañu ci imaam bi bu dee ci tabaski waxoon naa ko ci bind yee jàll mu ëndaale am xarum tabaskeem loolu moom bëgg nañ ko lool ngir nit ñi man cee roy incha allah xam naa lu jëm ci wàllu julli geeg kàbbar yeeg yu ci aju incha allah ci bind bi di ñëw ci fukk ak benneel bi bu soobee yàlla ñu ñëw ci yàlla noonu yàlla defal dégg topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi